salaamaaleykum mbokk yi sama vidéo tay bi nag yàlla sunu borom kase moo ma ci doy seede te jamono yi may wax ak yéen xam naa ne yàlla mu boole ñaari malaaka te li may wax yëpp ñu ngi koy bind te dinañ ko seede ëllëg sama kanam borom mbokk yi maa ngi leen ñaan ngir yàlla ak alxuraanu karim ku jot ci vidéo bi partagé ko ngir yàlla ak alxuraan maa ngi ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala képp ku gis vidéo bi mu partagé ko yal na la yàlla musal ci mujj gu ñaaw barke alxuraan waaye képp ku gis vidéo bi mu partagé ko sukuraat li muy métti métti yal na la ci yàlla musal ci barkeb tasaare gi ngay tasaare vidéo bi te ëllëg yow ma xiyaam yal na la yàlla baal sa bàkkaar yëpp dugal la aljana mbokk yi ci ndimbalug yàlla ak mbaaxam ak tawfiix gum ñu tawfiixalal ak jàmbaaruk sénégalais yi ci la ñu yàlla tawfiixal ba ñu mën a indi fii tey ci Fuuta lu tolloog 120 médecins ngir ñu taxawul ñu xale yi ci seen wér-gu-yaram waaye mbokk yi tey ku ñëw fii te yor ab xol di nga yëg loo xam ne doo ko wax kenn lu doy waar moo fi xew ki jiite woon médecin dafa xool ba si yàgg mu ne lii bu wàccul woon ci terrain bi du mus a gëm ni lu toll nii ci ay dongay daara xale yu toll nii ñi ngi ci gox bi nga xam ne nee na mosuñoo consulter ci benn bis jox ay médicament lu toll nii ci ay xale ñi nekk ci wàllum bëñ ba ni ma tey liñ fi dindil ay xale ci ay bëñ ak ñiñ fi toppatool seeni bëñ tey lim bi maanaam daf leen a yéem am ay xale yoo xam ni dañuy nekk ci ay cas yoo xam ne faaw da nga leen di yóbbu hôpital bi leen gën a jege ñu defal leen ay analyse te incha allahu rabbi dinañ leen a jéem a suivre suñu kéem kàttan mbokk yi wallahi fii da ngay toog ak ab sëriñ daara mu ne la yor naa lu mat 50 xale yoo xam ne xaw ma seen yaay xaw ma seen baay xale yooyu nga xam ne tey ñoo waroon nekk ci mbedd yi di taxawaalu suñ leen seetaanoon ñooy wër di toj banque yi di indi fitna ju am ci réew bi ñoo koy indi nga xam ne bi ñu nekk xale te amuñu ndey amuñu baay état moo leen waroon a yor saytu leen daara ñëw wuutu ci lu mel noonu état kon ñooñu mat nañoo taxaw daara cosaan yii ci àll bi te sori pharmacie maa ngi ñaan ngir yàlla ak alxuraanu karim ku leen mën a taxaw nga taxaw leen mbokk yi jox nit mu lekk baax na lool jox nit mu naan baax na lool jox ko fu mu dëkk baax na lool waaye wér moo njëkk lépp lu nit mën a am ci loolu te amul wér gi yaram amul dara moo tax médicalu xale yi daf maa ñor lool maa ngi ñaan di ñaanal waa sénégalais yi nga xam ne ñoo ma taxaw ba lii yëpp mën a nekk tey liñ fi joxe ci liñ fi jënd ci médicament wallahi mat na 12 millions tey la bis bu njëkk bi fii ci samedi te des na suba te tey liñ joxe ci garab daanaka lu ci bëree bëri jeex na moo tax ma xam ne donte ni dañoo jaayanteeg suñu borom subhaanahu wa taala te duñ bàyyi jamono ju nekk suñ toogee ñaari weer dinañ xool benn zone boo xam ne danañ fa mën a yóbbu médecin yi ñoom moom dañoo jaayante te yàlla tax ñu jënd leen médicament transporter leen loger leen jox leen lépp loo xam dina tax ñu mën a ñëw waaye xam nañ ñun kase mënuñu koo dajal moo tax may lancer appel képp koo xam ne ab jullit nga te yàlla mën loo la ko ngir yàlla xoolal li nga mën a dajale ci ay médecin jox leen ay médicament jox leen transport ñu xool benn daara buñ mën a dem bu sori pharmacie ñu dem fa taxawu xale yi te chaque 2 mois ñu koy def di saytuwaat wér-gu-yaramu xale yooyu